إله إلا الله لا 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 إله إلا الله مدح سيف أورادي وعذابي وإرادي وسيفي بين أعدادي ورائي وريحاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله فسيقي قلب مهاني فتوفى من غراباني والو منه أراني وأنزل أراني لا إله إلا الله لا إله إلا الله وسيقي سره أنا يا بابي وللأداء سواما ثم للأداء بإمداد إنساني لا إله إلا الله لا إله إلا الله أرونا ميقات ربنا وأندانا وأندانا ومنكم جاء تابا فيود البار هرباني لا إله إلا الله لا إله إلا الله وإبراهيمكم هذا محب منك غلاظا أنا نادي لكم لاذا ويرجو سير أراني لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنا ميثاقك المسوى أمركم الله فأنت غاية القدرة بل قدراني لا إله إلا الله لا إله إلا الله بداد القلب أذنبي وأغاني وأغاني ويامي فيه أسراري وهيراني وهيباني لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعيني عين مغضوبي وما كوني ومسروري بلاد مسروري بأخباري وأوتاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله فكبر فيه أسرابا وعاشر فيه مدامنا وسيد فيه أوراقنا يا ما مثل لا إله إلا الله لا إله إلا الله بدمه فوق سقومي وجهه فوق جنوبي بنامي قلب مبوبا والإنسان لأورادي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لمولانا ومن جرى لمولانا ومن جرى ومن جرى أبلا عباس مسكرا منيب كل سيدنا ala rasulillah ginnaaw sant yàlla ñu ngi julli ci le prophète Mohammed alayhi salatu wasalaam nuyu taalibeem ba Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu waaye nuyu seen xalifa ñoom ñaar kii di Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam sahibul fayda alladi qaal awjadani haqqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri ginnaaw loolu ñu ngi nuyu suñu sëriñ Cheikh Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye alkaymori ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér tawfiq ak taysir moom mi nga xam ne waxoon na ci xasidaam ne waxat kafaani anhu xaadiman daafian minhu wa an faydatihi walaw kuntu waxdi fi majali difaa'i wa ataw ruusa taamina fi maqaamihi xaasatan lahu wa baaqi fi ana daa'im sëriñ bi waxoon na ci yoo xam ne doy na ma rek ma nekk ki nga xam ne mooy liggéeykat Mawlana Cheikh al Islam di ko défendre ci faydam bii waaye même bu fekkee ne man rek may des ci majal difaa'i waaye dinaa dagg dokk képp koo xam ne mu ngi jéem a xëñtu maqaam baay mi nga xam ne xaasatan lahu maqaam bi dafa jagoo wa baaqi nag te maqaam bi nga xam ne day des ci ana daayim kon sëriñ bi ñu ngi koy ndokkeel bu baax borom Baye point ginnaaw loolu ñu ngi ndokkeel Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu ñëw fii ci Medinaam gi nga xam ne waxoon ne saralaha sirru madinati nabi wa xubusaha tanfi bila tarayubi Baye mu ne sara rañaan na sirru madinati nabi secret ga nekkoon ci Medina yun ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam royaat ñëwaat ci Medinaam gi waaye ba mu ñëwee lépp lu mu fi fekk ci tilim rek mu ne da ko fay effacé waaye bu mu waxee tilim ya
gàkki xol yi lañ ci namu Baay nag nekk sëriñ boo xam ne la woykat ba waxoon rek laay wax ba tey boo ko ziyaara la zurtuhu la wajjata naasa fi rajulin wa daxra fi saatin wal arda fi daari sëriñ la boo xam ne boo ko ziyaara rek da nga fekk góor yàlla yëpp ñu ngi ko dëxañ ci jëmmam ci waaye wal arda suuf sëpp ñu ngi ko dëxañ ci li nga xam ne mooy këram waaye waxtu yëpp boo jëloon 10 heures 11 heures midi yëpp ñu ngi ko dëxañ ci benn heure kon kooku dëgg dafa mat te kooku nag dëgg ay mbiram mu nekk mbir yoo xam ne mbir mu am solo la ak waaye mu am itti ju kawe joo xamante ni dëgg am na ko tasaare ko ci diine tasaare ko ci adduna bi ndax doy na rek nga jël waxam bi ñu waxee ne xalawtu bi xaara zaxiratin wa innani xalawtul qura wa mun na balxal jibala arum ridal baari li nusrati diini wa ubrisi lil jiili jadidi misala ñu ne ko bàyyi waxal na daifun xalilun saibun mutahammisun li yansura diina laa yuridu lqitaala li anna nabiy al aashimi daxra ma qaza bala sadda odwaano radda dalala bàyyi mu ne tukki naa xooti naa géej tim montagne ngir tasaare diina l'islam waaye maa ngi koy def waaye bu jaas jug kon da nga gis bàyyi tasaare gi muy tasaare diina l'islam wala daxaw moom bi muy def nekkul pour xare la boo xam ne day yëkkati jaas yi waaye daf koy def daxaw boo xam ne fekk jaas yi du jug bàyyi mu ne lii yëpp maa ngi koy def nag waaye daifun xalilun saibun mutaamisun waaye li yansuru diina laa yuridu qitaala bàyyi mu ne maa ngi feebar maa ngi lompañ maa ngi màgget waroon naa wax ne am naa ngànt du ma dem waaye loolu yëpp xool ma ko man maa ngi dem ngir tasaare diina l'islam bi mu àndee Oustaz Barham Diop bi muy jàng xasida bi di ko jàng ci benn borom xam-xam waaji na ko léegi lu tax nga wax ne yontu mosul xare ndax daf ne li anna nabiy al-aashimi daxra maa xaza balaa sadda udwaana wa radda dalaala mu ne bu waxee loolu mu ne ko yow bul wax ne yontu mosul xare ndax boo ko waxee xale yi dañuy foog ne xare amul njëriñ bàyyi na ko Oustaz Barham Diop ndax yaa ngi yore pen muy xalim ba mu ne ko waaw mu ne ko bindal fala sayfa ila nahwa sayfin qad ibtada alayna fala nada bi dayn wala baz mu ne ko duñ yëkkati jaas yi lu nit dafa yëkkati jaas yi jëmale ko si ñun ñu yëkkati jaas yi pour contrer loolu noonu waa ji taxawaat ne waaw xanaa kii li muy wax xasida yi ci poosam la koy jëlee Oustaz Mahmoud Diop na ko gëj naa jege poos ndax kii ma wooyoon ne tazakartuhu wa salfa yaafi wa qad jara bina haykulun yelfil falaa wa yuhayminu ma koy fàttaliku ci ay digg mànd ñoo xam ne mi ngi ànd ak soppeem bi ñëpp a ngi tukki ñëpp di nelaw bàyyi gëm dégg nga bàyyi moom mu ngi gërëm ci mbëggeel gi nga xam ne la bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne mbëggeel googu noonu ci la nampatal taalibe bi mbëggeel googu noonu ci la tasaare ci àdduna bi yëpp ba képp koo xam ne bëgg na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek dëgg-dëgg c'est à travers ci Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam sahibul fayda bàyyi da ngay gis ne lim wër ci àdduna bi yëpp lim doon tasaare mooy sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom li mu bëggoon ci taalibe yi lenn kese la wala dégg nga mooy lan mooy taalibe yi wal yawma matlabi lahum ulum dairatun tashabuha fuhum alamani yawman dirasu sunna maa idala li qaidi lil janna bàyyi li mu bëgg ci taalibe yi mooy ñu am xam-xamu zaahir bu feeñ boo xam ne day ànd ak dégg-dégg kon bàyyi li lay xaar ci taalibe yi moo tax naar ba ne boo demee Madinatu Cheikh Ibrahim di nga fa fekk wara al walida yaay kitaaba wa yattaqi wa yusarifu asmaa wa afaala wara al akabira wal asaqira qad fanaw wa baqa wa qaamu fi ilahi taala ma in tara ila kamilan aarifan billahi min wa adiyan dalala naar ba mu ne boo demee ci Madinatu Cheikh Ibrahim di nga fa fekk ay ndaw yoo xam ne yu ndaw a ndaw dañoo mokkoo téere yàlla bi ba pare nag di soppaliku ci baati ak ci fi'li yi ànd ak ay mag yoo xam ne dañoo jeex ci yàlla des ci yàlla amul benn bëgg-bëgg bu dul yàlla ba koo làmb ci moom rek ak mat ngay fekk ci moom ak mat goo xam ne dégg nga ak njub goo xam ne ngay fekk ci moom njub goo xam ne mat goo xam ne day tegtal yoonu njub kon dëgg-dëgg moo na Cheikh al Islam wa barakatil anam sahibul fayda mbiram mi nekkul loo xam ne affaire yi folklore la déedéet ndax Baay radiyallahu anhu fii la jugee ko liggéeyam yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam dem fi amaakinal muxtalifa dem ci dëkk yu fasantikoo dem ci dëkk yu uutee fu mu dem rek bàyyi lu ñuy wax rek fépp fu mu dem sëriñ la fa bàyyi fépp fu mu dem sëriñ la fa ñu ngi wax ne dégg nga bàyyi mi ngi nettali mu ne Seexu Tijaan dem na fu mu dem jàpp ko fu mu dem jàpp ko waaye am na góor goo xam ne dina feeñ ci kuréelam fépp fu mu dem rek nii ñoo ñëw ci moom jàpp ci moom waaye moom du jàpp ci kenn ndax Baay radiyallahu anhu dafa waxoon ne Seexu Tijaan moom la yonent bi garanti la fukk ñu am fatul akbar yegg ci yàlla waaye Baay
moo tax mu ne Cheikh Tidiane yow anta damanul Mustafa yow dégg nga yaay daan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Baye moom lan la ñaanoon moom ci min yàmba matlabi an akunu saqiyal xamri xamruhu dammuhu wa min naim matlabi an akunu qutban faridan lil baraya xayru hada asir Baye li mu ñaanoon mooy lan mu ne moom càkkutéefa mooy lan an akunu saqiyal xamri mooy daan saani la métaphore du vin ñun yàlla dañ ko utilisé ñii nandal kaasi maarif yi kii ko dégg nga ki nga xam ne moo ko war a nandale Baye mu ne man loolu moom lay ñaan mooy naa Cheikh Tidiane waaye ma nekk xutb boo xam ne xutbul farid la xutbul farid lil baraya ñeel mi ngeef yëpp xayru hada asima kon nee naa Cheikh al Islam wa barakatil anam kooku benn may la yàlla moo ñu ko may dégg leen ñu ko ñun Sénégal moo tax bi mu tukkee benn waay laaj na ko mu ne ko yow si Mauritanie mu ne ko yow yonent bi ñëw na xam na luñ indi Cheikh Tidiane ñëw na xam na lim indi waaye yow nag lan nga indi Baye lan la wax def na ko iza ra'ayta ka'sayn mamlu'atayn bil ma'i fa aradta an tajma'ahuma fa maza taf'al boo gisee ñaari kaas yu fees dell ak ndox nga bëgg leen a boole looy def mu ne ko aati ka'san akbaru minhuma da nga indi kaas bu leen gën a mag Baye na ko ana zalikal kaas man maay kaas boobu noonu kon da ngay gis ne Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu ñun chance bu rëy rëy lañ am ci moom ndax yonent bi moom dafa wax ne man yàlla moo ma yar Cheikh Tidiane loolu la wax man yonent bi moo ma yar waaye Baye lan la wax muraadi li amli sirri min qabli nasati murabbi li kulli aarifin wa muxlis kon képp koo xam ne yaa ngi nekk aarifina billahi doo ko amee fenn fi ci Baye ndax fala aarifun illa bi babiya waqifan udiru wa usqi qawman turran bi faydati sëñ Mbaye Niass moo wax loolu bi mu ko waxee Baye na ko ndax yaa wax loolu mu ne ko ah Niass xam nga ne ci sa làmmiñ rek laa ko waxee ndax Baye mooy majudu jami al kainati wa siril mawjudati wa adam al arwah wal asbah Baye mooy xalifa yàlla bi Baye mooy xalifa yàlla bi kon dëgg-dëgg ñun Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu ñun dañ koy sant di ko gërëm ndax li ñu defal ñun mënuñ ko koo fay ndax ku ñëw leemal la lépp wala tawaytu wa saxaltu tariqa ila al haq li kulli murid wasli lil haqq bil haqq kooku amoo fayam ki nga xam ne dafa ñëw ne la man Cheikh al Islam su ma fi jógee ko dinaa fi bàyyi ay taalibe doom yoo xam ne dañuy rawanteeg nit ñi nga xam ne dañoo wax ne ñoo bëgg ñu taal moom sallallahu alayhi wa sallam waaye nag dugg man may raw ba tey ndax Kaab ibn Zuhayr xam nañ dafa bëggoon yonent bi di ko wëy ba yonent bi may ko burdu wala ibn Zuhayrin ak ajata bi burdatin ajirni bi burdin la dana aw la aybu taqulu ala ya naaru kuni mubaridan ala al mar'i kuni ma aqama asib mu ne yow yonent bi Kaab da la doon tag ma koy may burdu ma ne may burdu bëgg naa burdu loolu lu tax ma ko doon def ngir bëgg gi bëgg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam fiir ci moom waaye dem na banaan dégg nga mu ne yonent bi dem na banaan yonent bi wa shi'ri maqbul wa inni qadimu wa in kuntu maqbul tabayyana li al dégg nga kon da ngay gis na Baye burdu bu mu doon ñaan dégg nga yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu may na ko sax lu ëpp burdu kon dëgg ñun Baye amuñ dara lu dul ndokkeel ko amuñ dara lu dul gërëm ko di wax ne in uridu illa islam ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وفر قاسم ومن سكور خالص المسلمين الجنب سرى قليس القلب ويزك سوء من سجاياك يا سمع القدر ويزك سوء من سجاياك يا سمع القدر ويزك الله بقلب الأعداء سلام الكون وغير ما يتلقز الهدين يا غير ويزك ما يتلقز الهدين وقل
ما تكون بالناس تسر الله برام ما تكون بالناس تسر الله برام ما تكون بالناس تسر الله ما تكون بالناس ما تكون بالناس تسر الله برام على سر في سر على سر لا اله الا الله لا اله الا الله لا إله إلا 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 الله وغير ما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
جرد بابا فسامنا كرم سركل طيب الله جرد بابا فسامنا كرم سركل طيب الله جرد بابا فسامنا كرم سركل طيب الله جرد بابا فسامنا كرم سركل طيب الله إلا الله سبيل المصطفى حقا وعسى خير خلق الله إلا الله سبيل المصطفى حقا وعسى خير خلق الله سبيل المصطفى حقا وعسى خير خلق الله مولانا ومجانا وموانا ومن جانا إلا الله أبا العباس مسكانا ومدى كل تجاري إلا الله وصل الليل ما دام وصل الليل ما دام وصل الليل ما دام سلاتي ساتي بايرام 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 السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والسلامان دائمان على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، رضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المعلوم صاحب الفائدة الختمية والكتمية مولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه، وعن صاحب الفوضى جابر الكسر سمس السموش باع الأشرار والأنوار بهجة العارفين وحجتهم مولانا حاج إبراهيم Niass رضي الله عنه. wa baab mbokki jataay bi ñu ngi ziyaar bu baax képp ku fi teew rawatina ñi teewee Madinatu Mawlana Cheikh Ibrahim di gërëm suñu sëriñ suñu lépp Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye al Kaymouri borom Baye point nga xam ne képp ku taalibe Baye loolu rek nga war a dund ndax Baye jina la maanaam lok ngor goo xam ne ngor rek ko war a fayee mooy mu xamal la yàlla nga xam ko génn ci mboolem bokkaale boo xam ne nekkoon na ci yow. ñu ñëw ci madinatu Cheikh Ibrahima gi madina gu tedd gi ngir lan ngir siyaara si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ndokkeeli si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu weeram wi nga xam ne bu weer wi teruwaan da daan wax ne hani an li Ibrahima laaha hilaaluhu هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله بأفضل أرض حل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله بعد أن وخني منام نندكل إبراهيم ويرم فينا هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله ويروي خمني dafay feeñal na maanaam taaram ci mboolem koo xam ne ni yàlla may na la bashiratu ci yàlla mooy nga bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg yonent Yàlla Muhammad yombul daay mu ne yàlla mu ngi wàccee yonent Yàlla Muhammad ci suuf si nga xam ne moo gën ci suuf yi waaye mu wàccee ko ci bés boo xam ne moo gën a tedd waaye dama ne boo bëggee xëy ci dëgg jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngay ñëw ci madinatu gii muy madinatu Cheikh Ibrahim nga xam ne Baay waxoon ne bi hubbi rasulillahi ta'lu madinati ala al muduni wal amsari wal xayru yaxdusu ci bëgg gi ma bëgg yonent Yàlla Muhammad
ci la sama Madina gi di kawee mboolem dëkk yi waaye mboolem luy yiw rek dana ñëw ci madinatu Cheikh Ibrahim loolu Baye moo ko waxoon te Baye mooy jëmme yonent Yàlla Muhammad te yonent bi wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illa wahyun yuuhaa du wax mukk ci bànneexu bakkanam lépp lu mu wax rek wax yu la boo xam ne ni yàlla moo ko wax yu Baye ne mboolem luy yiw dana jublu ci sama dëkk bi xam ngeen ne mboolem luy taraanga ci yàlla mboolem luy leer ci yàlla mboolem luy tëbb ci yàlla boo ñëwee madinatu Cheikh Ibrahima Niass duñ ko fekk madina gi la Baye waxoon ñaanoon yàlla ne ko wa taj'alu misri hadihi mutma'innatan tasuusu bilad allahi lam yalxuha alkarbu yow yàlla yal na nga def sama dëkk bi mu nekk dëkk bu teey nga xam ne dafay kawe mbooleem dëkk yàlla yi mbooleem dëkk yi ci àdduna bi te mbooleem luy njàqare du jublu sama dëkk bii di madinatu Cheikh Ibrahim mbooleem luy njàqare mooy lan mooy mbooleem luy yàq Baye dara mënu koo taqal ndax mbiram sell na ba noppi lan moo ko sellal mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay wax ne boo bëggee xam kan mooy Baye jëlal dimension yi nga xam ne borom xam-xam yëpp ci la ñuy rawee wala góor yàlla yi ci la ñuy rawee Baye yooyu yëpp moo leen faraw toog te moo leen di dimbal bu dee ci wàllu xam-xam la muy alquran ak sunna Baye mu ne gisuma ku ma ko gën a dégg xamuma ko sax te loolu mooy li am bu dee bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Baye toog na ci njubbaxtan nga xam ne kenn du ko gën a bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a bëgg ñëpp te moo leen di jàngal nan la ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye waxam ju yéene samp ndëndëm ci yonent Yàlla Muhammad muy bayit boo xam ne ni bëri na ñu koy wax waaye secret moo ci nekk ndax ndënd moomu Baye samp ba pencam yàlla kenn du ko mos a seet mooy raw Baye ci bëgg yonent Yàlla Muhammad gis nga bu fekkoon ne ab njubbaxtan gi ñuy toog la Baye yegg na ba ci njubbaxtan googu toog ca mooy wan gaay yi yoon bi ñuy jaar ba bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yoon bi ñuy jaar ba mën a yëg ci fekk si ko fa mu nekk wala sax duñ ko fa fekk waaye ñu xeeñcu barab ba mu nekk mooy njubbaxtanu toog ci bëgg yonent Yàlla Muhammad wax na فمن رام دركي في استياق نبينا فقد رام أمرا مستحالا محرما كمن رام مسك البدر يوما بأسبوع ومن رام عود الأمس يوما وأيوما كمن رام درك الوصف أيضا قد أكثروا ولكنهم قد قادروا متردما فآذرت حب المستوى دون خيره ولو أم كلثوم ولو كان مريما Baye mu ne képp ku sàkku jot ma ci bëgg yonent man la jëfandikoo man amul buur amul baadoola amul Kaab ibnu Zuhayr amul Yusuf an-Nabahani amul Muhammad al-Bushayri amul Abdullahi ibnu Rawahata ak ku mën a doon ci bëgg yonent Yàlla Muhammad Baye moo la ci raw moo tax mu ne fa man raama darki ku sàkku jot ma ci bëgg yonentu faqad raama amran mustahalan muharrama sàkku nga mbir moo xam ne dafa jomb te dafa xaraam lu jomb nag buñ koy wax mooy loo xam ne xel mënu koo jàpp bu ma la waxoon ne la gis naa benn seretu fas mu ngay daw ca kaw asamaan sa brusquement danga ma naan loolu amut loolu mooy lu jomb Baye buñ ne gis nañ ko jot Baye ci bëgg yonent Yàlla Muhammad xel yëpp dañ naan loolu mënta am ndax dimension bi muy taggee yonent bi dimension bi muy bëggee yonent bi ak ni muy waxee yonent Yàlla Muhammad kooku fa mu yegg moom rek moo fa yegg mu wax ne ki bëgg sàkku ma jot ci bëgg yonent Yàlla Muhammad ni muy mel ñu ne ko Baye ni muy mel mu mel ni lañ koo laaj mu ne dafa mel ni bët guddi jot nga tëb ne da ngay jàpp weer wi ci say baaraam loolu kenn du ko mos a def ba pencam yàlla mu ne comme loolu kenn du ko mos a def man kenn du ma mos a jot ci bëgg yonent Yàlla Muhammad mu ne wala nga bëgg a delloo ci démb ci tey démb nga bëgg koo delloo ci tey wala tey nga delloo ko ci démb Baye mu ne loolu kenn du ko mos a def ba pencam yàlla moo tax kenn du ma mos a jot ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye nag man ëffal naa bëgg yonent Yàlla Muhammad ci bëgg ñëpp dafa tombeeg Baye ñu koy muural ñaari seet muy Umma Kalsum yaa Umma Kalsum ak yaa Maryam Baye kanaa ab waaye xalaat ci xelam ndax xalifa yàlla lépp lu nit xalaat ci xelam yàlla tegal ko fii mu koy gis ne Baye xanaa bëgg na ñaari soxnaam yi te mu ne bëgg ku dul yonent Yàlla Muhammad Baye das xalimbaam ne fa aadartu xubbal mustafa duuna gayrihi walaw Umma Kalsumin walaw kaana Maryama ëffal naa bëgg yonent Yàlla Muhammad ci keneen ku dul moom donte Ummu Kalsum mii la di sama jabar donte Maryama mii la di sama jabar man yonentu rek laa bëgg fa wallahi ma fi lqalbi xadun li xayrihi wa xayru rasulillahi laysa li taalama wallahi gën naa ci yàlla ne sama xol bi
benn kenn amul ci cër ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ci bëgg yonent boobu ci la ñu bàyyi nampal ci bëgg yonent boobu ci la ñu bàyyi jëmbat ci loolu la ñuy sax ci loolu la ñuy màgg ku royut Mawlana Cheikh Ibrahima nag yow yaa ko royut waaye ñun bàyyi la ñuy roy ndax mooy suñu lépp ci loolu nag lañ waroon a def bëgg googu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ciy royaat pour bëgg bàyyi ñu ciy royaat pour di tagg Mawlana Cheikh Ibrahim donte mënuñoo yegg ci njëbaxtan gi nga xam ne moom yegg na fa bëgg yonentu laa la wax ne moo ci raw ñëpp wax naa la ko mu ngi noonu ndax wax na ne ahbabtuhu hatta araani kuntuhu kenn waxagut ko fi mosoo dégg ku dul Cheikh Ibrahima ku wax ne bëgg naa yonentu yàlla Muhammad ba yëkk ne man maay moom ku ko xam ne ma ko indil kenn waxu ko bàyyi rek moo wax loolu kon fam fa yegg moom moo ko xam bëgg naa yonentu ba yëkk ne man maay moom te yàlla bindagul waxtu bindagul temps bindagul espace bindagul dara te yëkk naa ne man maay jëmmi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi rek moo ko wax kon dimension bëgg yonentu yàlla Muhammad moo leen ci raw wax na ne in sabbaquni bil xaridi fa innani bi hubbi rasulillahi jiddu shaqimi buñ ma rawee ci ay woy ne ndax ñooma fi njëkk wala ñoom ay arab lañ man sama mbëggeel ci yonent yàlla Muhammad dafa tar ndax man maa leen gën a bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax wax na ne ba may bëgg yonentu la fa yàgg ndax ahbabtu hatta araani kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makanan wala waxta mu ne jamono bii nag ñëwaat nañ fii ba ci aduna bi ci aalamul ashbah nit ñi di buuxante di wane ne ñoom ñoo ma gën a bëgg yonent yàlla Muhammad ku ne di tagg yonent yàlla Muhammad bàyyi ne wa duhimtu fi hada zamani wa innani la fi ghayratin mimman yarumu Muhammada lakinnani jallaytu qabla sibaqihim faqad niltu tabris alquruni li ahmada bàyyi mu ne ñoo ngi buuxanteeg man ci bëgg yonent yàlla Muhammad waaye attention man damaa fiir ci yonent bi dama cee fiir mooy fa muy nekk ak yonentu kenn du fa yegg ndax xaali ma al mustafa la aqla yudrikuhu sama xaal ak yonentu yàlla Muhammad xel mënu faa yegg ba di ko jot wa li kulli waqtin xaalatun baada xaalatin wa xaalaatu madxi al mustafa xayru xaalaati jamono bu ne damay am ay xaal jamono bu ne maa ngi ci xaal bi jamono bu ne maa ngi ci xaal bi waaye bàyyi mu ne xaal bi may tagg yonentu yàlla Muhammad moo gën ci samay xaal ndax bëgg gi mu bëgg yonentu yàlla Muhammad benn baa ngi noonu moo leen raw ci bëgg yonentu bi beneen bi moo leen raw ci tagg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mbooleem kuy jullit bëgg nga ñu ne la yaa raw ci tagg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ñu ngi wax jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass di sant Yàlla di ndokkeel Baye ñu ngi gërëm sëriñ bi Cheikh Mawlaay Cheikh Mamadou Abim Ndiaye Al Kaymori di ko ndokkeel bu baax ci bisu soppeem bi nga xam ne mooy bisu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nga xam ne Baye amul lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam da ko jébbal yonent bi moo tax ci bisam comme ni ko Cheikh Mahamadul Aqib waxee sànq
su jotee da ngay dégg baay di ndokkeel boppam an yan li ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada li nazirina jamaaluhu hilaalu rabbihi fihi jaaha muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaluhu li afdali yawmin li afdali ardin alla afdalu mursalin bi afdali yawmin fastabana kamaluhu qad istira min kulli awalimi asluhu kama ixtira wa ixtirat li zaka alfiaaluhu kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey ci bisam lañ nekk waaye ñu ngi nekk ci pakkam ñu nekk ci jumaa ji nga xam ne Baay dafa ñaanoon ne jumaa ji na nekk suñ xaayib ñu ñëw tey toog ci jumaayam ji di kennal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass soppe yi janoo fi yëpp toog ñu ngi ndokkee sëriñ bi oona ñëpp bañ mànd ci Baay rek mooy dëgg Baay rek mooy am gi te Baay rek mooy nekk-nekk gi lépp loo am ci faydu bi na nga ko sante Mawlana Cheikh Ibrahima Niass na nga ko sante ki nga xamante ne ba muy xuus Ibou Diop di la wax ne fa yàllay dee Seydi Barhama ca mulku ak malakoot ku ko fekkee wutoon bul weddeti Barhama foofu nag kenn fekk ko fa moom Mawlana Cheikh Ibrahima moo doon xuus leeri tàng yooyu ba andil la faydu bi mu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na wasal faydu ak senatam dëgg-dëgg mooy haqiqatul Mustafa al Jaali dégg nga mi nga xamante ne mooy dàq mboolem lënd mi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faydu boobu nag bàyyi lépp lu ci njëriñ tool bi toolam la Ibou Diouf nee na lekk leen ci meññet bi ci tool bi te dolli koy léem borom tool bi janoog yéen mooy Seydi Barhama borom tool boobu nag dëgg dañ koy ndokkeel li tax ñu koy ndokkeel mooy amul ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu ngi ndokkeel soppe yi teew fi tey waxtu bi jot na te daanaka waxtaan nañ fi li ñu war a waxtaan yëpp Cheikh Mahamadul Aqibu ak Alfaris Maydaan kon dañuy bàyyi sëriñ bi nga xamante ne moomee bis bi tey ci waxtaan incha allah ñu julli gaye daal di bàyyi sëriñ bi nag mu bégal ñu comme nam ñu daan bégalee incha allahu rabbi wa axiru daawaana an alhamdulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi وأتنا
sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi di wax jërëjëf Baye Niass di waxaat jërëjëf Baye Niass waxaat jërëjëf Baye Niass ñu ngi koy ndokkeel ci weeram wi weer wi nga xam ne weeram la mu ndokkeel ci boppam wax ne maa ngi ndokkeel Ibrahima mi nga xam ne weeram wi feeñ na weer wi nga xam ne bépp aji xool soo xoolee Baay rek gis taaram ndax naka jekk Baay dafa taaru waaye bu weer wi jotaan dafay gën a fësal taaram ca yére yu rafet yam daan sol ca doxin ba foo ko gis rek mu ngi muuñ parce que weeram moo feeñ daan na wax ne weer wi weeru maye la kenn du ci gàntu loo mos a soxla ci Baay boo ñëwee am ko rawatina weeru gàmm li ma am yëpp lay génnee di ko joxe kon jërëjëf Baye Niass Baye nag yàlla ñu ko tànnal ku yàlla tànnal Baye Niass yàlla na la yàlla may nga xam li la yàlla tànnal ku xam li la yàlla tànnal doo tànn lenn lu dul moom dama dégg ci Cheikh Baba Lamine mu ne Baye Niass genn may la woon yàlla jox na ko Baye jeex na waaye wax na dëgg damay wax ne yàlla ci ñetti buntu rek lañ koy xamee danañ xamee yàlla ci buntu tur mboolem asmaaw yëpp nit dana ci da xamee yàlla ndax yonentu yàlla Adama lim am ba malaayika yi sujjóotal ko te malaayika yi mosu ñoo mooy yàlla duñ mooy mukk ndigalal yàlla lu tax yàlla ne malaayika yi sujjóotal leen Adama mooy xam-xamu tur la ko xamal wa allama Adama al asmaa kullaha tur yi rek la ko yàlla xamal ne malaayika yi sujjóotal leen Adama kon Adama li ko yàlla xamal jox ko daye jooja loola benn xaaj bu ndaw la ci li yàlla xamal Baay te loolu danaa ko lay yenentu yàlla Daawuda ci xam-xamu sifa la ko yàlla xamal ak ci tuut te mooy xam-xam biñ mën a attee yàlla ne ko ci la ko yàlla waxee ne ko yow Daawuda def naa la ngay sama xalifa ci kaw suuf faakum bayna naasi atteel ci diggante nit ñi su taxutoo nag xam ne melo yi du mën a atte Baay nag bi mu ñëwee yàlla daf koo jox xam-xamu tur yi jox ko xam-xamu melo yi dëgg-dëgg yenentu yàlla Adama Cheikh Tidiane ko feeñee te loolu ñi xam tuuti ci yàlla xam nañ ko xaalamul asba Cheikh Tidiane rek ka fa ne moo tax Baay ne wa qad xuttu ba'da al-qaybi fi ba'di sirrihi wa lam akwanin la wala mutawaniya illa an ra'aytu al-qutba ahmada wa qasri wujudi al-kawni saani sayyida baniya kawni bii Baay moo wax ne Cheikhu Tidiane lañ ko tabaxee mooy xaqiqatu sirrul kawni mooy saani mukawina mooy xaatimatul afraadi mooy ki wéet ci mboolem afraadi moo tax bi mu ñëwee di ut xutbaaniyatu
sëriñ bi mu dajeet Mouhamadul Kurdi def ko wax ne ko maa matle bu ko luy sa sàkkuteef mu ne ko matle bii an anaala qutbaaniyatul uzma damaa bëgg qutbaaniyatul uzma mu ne ko yow lak akthar min zalika am nga lu ëpp loolu mu ne ko foo ko xamee mu ne ko yàlla ma ko xamal ndax booleen ku yàlla na la amal ci fi mu amalee Baye Niass dana la présenté yenentu yàlla Muhammad yàlla présenté na ko bu yàgg te ñëwagul bàyyi na yenentu yàlla benn jaam rek la am mooy yenentu yàlla Muhammad jaam booba lépp lu yàlla bind ci jaam bi la ko bindee jaam boobu soo gisee foo gàmmoo am nga gàmmu waaye boo gàmmee Medina Baye dangaa am vrai gàmmu original gàmmu moom nga am ndax ñun dañuy màggal yenentu ci turam yi màggal ko ci meloom yi màggal ko ci jëmmam ji dañ ko màggal ci turam wu ñuy tuddee hijaabul asam te gaa yi xamuñ ko danañ ko màggal ci turam wu ñuy tuddee madalul wujud te gaa yi xamuñ ko danañ ko màggal ci turam wu ñuy tuddee dégg nga maanaam madadu jëmi el kaayinaati te gaa yi xamuñ ko gaa yi ñoom ñu ngi màggalee yenentu ci yenentu bi nga xam ne Aminata ko jur Abdoulaye baayam ci la ñuy fanaan ba bët set ñun nag suñ ko junjee ruuxu yi taalibu yëpp romb nañ Muhammad ibnu Abdullahi waaye ñu ngi ci Muhammadu Rasulullah Muhammad boobu nag moo tax seen xol yi day ubbeeku seen xel yi ubbeeku seen réew yi ubbeeku te yàlla bi janoog ñoom nga gis leen bàyyi nee na yasiruuna sayran fil majalisi fajaban li sayri julusin yusbihuuna suxuura gisal sama taalibe yi ci ron tant bi ñu toog gàmmkat baa ngi tudd yenentu ñoom romb nañ yenentu saahir bi romb nañ yenentu Muhammad ibnu Abdullah ñoom ñi ngi Muhammad Rasulullah bi nga xam ne moom la Baay wax ne Muhammadun miftaahul futuhaati sayyidi wa xaatimi silki rusli xatman muqaddama bihi naala kullu al anbiyaai manaaluhum bihi sinatu al adraati wa qir wa azima rasulun min al mawla wa aadama lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama loolu Baay rek ko xam yonent bi yàlla yónni ci jamono bu sori Baay na xayatul xuswa mosuma gis bindkat bu junji yonent boobu mosuma dégg waxtaankat bu junji yonent boobu Baay rek moo ñëw wax ni yonent boobu may wax yàlla yónni ko minal xayatul xuswa yàlla yónni wut ko ci Quraysh ku ko ñemee wax Muhammad moomu yàlla yónni wut ko ci Quraysh benn yonentu la yàlla am mooy Muhammad te yónni wut ko ci Quraysh bokk ci Banu Haasim du wut arab Muhammad mooma mos ta julli mos ta woor mos ta joxe asaka mos ta aji Makka mos ta takk jabar man Muhammad la Baay di wax Muhammad moomu nag moom la Baay Ñas xam moo tax muy tagg yonentu Muhammadul Aqib wax ne ko taggkat yi fi ñu yem moom daf koy passé taggkat yi dañuy tagg yonentu ci taaram ci meloom ci jëmmam waaye yéen ñii di ma xooloon xam ngeen ne ñi doon tagg yonentu ci meloom Baay rek lañ doon tagg Baay rek lañ doon tagg déglu leen Baay karkanam bi yonentu karkanam bi dafa yaatu woon xool leen Baay yonentu ba di dafa weex tàll li ñuul kuk xool leen Baay dënn ba dafa yaatu woon xool leen Baay sukk bakkan bi dafa yëkkati woon xool leen Baay karkanam bi faas yi dañoo sëqoon xool leen Baay doq gi dafa am doom booy baat xool leen Baay dendoo loxo yi dafa gudd xool leen Baay su toogee ci jotaay kenn ku ne yaakaar ne yow lay xool te moom yàlla rek lay xool leen Baay ah moo tax Mouhamed Ndaw bi mu waxee ne romb 5000 de wër junne romb 5000 de wër junne nii la yonent mel ci Baay 5000 ak junne benn la benn pël dafa taxaw fii Baay ngi gàmmu ci mbaar mi fajar jot mu war a sàmmi ay nagam ànd ak moromu pëlëm Baay ngi gàmmu naan yonentu su ko bakkan ba dafa yëkkati ko woon karkanam ba dafa yaatu woon dënn ba dafa yaatu woon waaw cëram yi dañoo jotoon di melo rek li weex ci moom dafa weex taal di melo ba mu yàgg rek pël bi na morom mi nañ dem kam kii ci boppam lay wax sa bopp dafa yomb kam nañ dem kii ci boppam lay wax gis nga saahiru yonentu loo ko taggee rek gis ko ci Baay waaye gis nga ruuxu yonentu ak doxalinu yonentu lu la réer ci yonentu xool ko ci Baay dama ne jaratul dem Màkka ngir seeti yonentu njeexantalam demal Màkka ngir aji yàlla la ko sant waasim fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin loolu yàlla la ko sant demal
siyaare gi yonent bi ngir lan ngir def tabarruk rek ci xabrum bi nga xam ne yonent bi ku toog ci xabrum boo ko newee mu fay la waaye bu dee yonent rek nga bëgg ak njëriñam ñëwal Medina Baye ñëwal Medina Baye mu ngi fii ñëwal Medina Baye mu ngi fii waqad tamma fathi inda maadi waqad hanat jamiu rijalul xaybi tata qadaayi fama janqatu fi sarqi wal qarbi fatfadan ila makkata ila lisanni sasaayi wa limna wa ayni yawma aynu muhammadin sarasiluhu fi haykali wa rawahi wa ulu samani kullum fasa raqiyan siwa man qala nahji asiru hawa lii Baye rek la kii du ku nit xamal yàlla kenn warta sañ a wax ne Baye du ko xamal yàlla Baye koo xam ne ci lalu beer suñu la fatul mat mboolem rijaalu xay bi yëpp tënku ci suufam te moom jàngal nañu rijaalu xay bi nee na rijaalu xay bi mooy ñi gën a foor ci wàllu yàlla yi wàllu yàlla yi kuréel gu bëri la waaye juróomi kuréel yi ñoo ci gën a foor mooy ñi ñu tuddee am nite baaw 313 la ñuy doon ñi ñu tuddee nuqabaaw 40 la ñuy doon ñi ñu tuddee abdal 26 la ñuy doon ñi ñu tuddee awdaat 4 la ñuy doon ak xutb bi ñooñu ñett Baye nee na ñu ngi sama suufaat kon Baye yow yaay kan Baye waxal ñu koo doon Ibou Diouf wax na ko waaye dëgg la Baye mooy kan Baye mooy ku kenn xamut moo tax Seexu Tijaan ne góor a ngi feeñ ci kuréel bi duñ ko xam ci àddina duñ ko xam àllaaxira góor googu kan la yàlla may ko saalum saalum yi waaye dama ne kuy ñàkk fayda saalum saalum la gën a ñàkk fayda waaye xam nga ne bu saalum saalum yi amoon fayda dégg nga ñi ñu jógee ca àll ba da ñëw dafi fekk ndesit fa ñooy naan lépp waaye nag Baye kenn mënu koo jeexal sa ginnaan si gimmandi kooku mooy suñu waa ji kenn mënu koo jeexal waaye nag saalum saalum ñoom dañ ko bañ ba Ibrahima Assane ko daan tuddee te Baye raw na loolu Baye péer yàlla bi yëpp seede na ko xam ko alimahu suudu wal biidu Baye ku weex ak ku ñuul xam nañ ko 1936 la Baye doog di tafsir alquran dem yàgg mu jot benn risala ñu name ci risala ba ne min Muhammadu rasulullah ila Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ngi jógee ci yeneen ti jëm ci Alaaji Ibrahima Niass digal naa la bis ni ki tey jógal nga wër ngir nit ñi jëriñu ci yow sëriñ bi bi mu taj paree ci tafsiram booba mu tàggoon yoonu Makka 1936 booba passeport yombut booba avion yombut booba tukki yombut sëriñ bi déparé fii dem Maroc gi njëkk a àgg juróom-ñetti jiisa Baye def na ko fa ay borom xam-xam a koy wër di ko laaj muy tontu balaa am fay jógee ñëpp eesal ci moom mu dem tànja noonu Baye dem ba yegg Makka di wër Kaaba gi bi mu nekkee ci biir mbooloo mi kii garde Kaaba gi xam ngeen jamono boobu téléphone amul kan mooy waxal Baye Niass aji garde Kaaba gi kan moo koy waxal ne ko waa jële mooy borom jamono waa ji jógee ci biir Kaaba gi di waaxu ba ci Baye mu teg ko loxo ne ko lu tax waxoo ma ne ma da ngay ñëw wër ci Kaaba gi tey ma ubbil la ko yow dong nga dugg ci biir Kaaba gi ku ko xamal Baye ruum bi nit ñi boo ko xam bi mu ne bëreet bi dem ku yàlla def ci yow leer xam nga ne waa jàng ñëw ñoom ñëpp mboolem xaarifina billahi ci jamonoom tubb yi ak fard yi ñëpp xam nañ ne xawsu dana xaj si ren xawsu mooy kii xettali jaam ñi dana xaj si ren Abdoulaye Sey bi ñëw ubbil ko Baye nee na mu ubbil ma waxtu woo xam ne duñ ko jaayee dërëm ak ñaar dërëm kenn mënu koo jënd man ak suma taalibe Abdoulaye Baye Yoro waa Nigéria gis ngeen ni mu fi mel est-ce que da ngeen yaakaar ne Baye dafa sangoo ak cangat dem ci ñoom déedéet da ngeen yaakaar ne maanaam wax ju neex la déedéet benn carte diplomatie la gàddu ak benn téeréem Kaasif al Ilbaas yónnee fa Kaasif mu dem teg seen xol yi ubbi seen bët yi lañ doon jëm ci ko xalaat di ko yaakaar ñu xam ne kii taalif téere bii kooku mooy Kaasif al Ilbaas xam nga mooy lan lënt yi ki koy dindi Nigéria toog di xaar Baye wàcc Nigéria tëj ko ñu dalal ko ci palais buur bi borom xam-xam yi ko di ko laaj muy tontu ba ñëpp xeesal seen gëlëm ci ronam kon jërëjëf Baye Niass nangul ko ci xam-xam lañ ko nangulee sëriñ bi te balaa loolu bi mu àggee Makka Abdoulaye Baye Yoro du gént caaxaan waxuma gaa yi nga xam ne dañuy nelaw ba sonn rek ne gént naa Abdoulaye Baye Yoro ñaanoon na yàlla ak ñaan
yàgg di leen dégg ñu leen koy nattalil ñaan bi yëpp yàlla may na ko ba mu des benn mooy mu dajeeg borom jamono mu aji Makka dajeeg baay buur la mu ngi ànd ak Souleymane ministre am di ko gën a jege ak fanweeri nit ñu takkaayu jël dalli Baay Ñas yi gàddu ko nekk dagi Baay Ñas ay buur ñoo nekk dagi Baay sëriñ bi ajam ba ajam jeex mu ñëw ñibbisi maam Abdou Ñang ak Cheikh Satou Ñang laaj nañ leen ne leen yéen ñi àndoon ak Baay naka la Baay mel maam Abdou Ñang ne li ma xam daal mooy Baay sëriñ la fii waaye fu mu demit sëriñ la fa ak wax dëgg sëriñ la fii waaye fu mu dem sëriñ la fa Cheikh Satou Ñang ne lenn daal xam naa ko kaalam gii bu ko fukkee rek dafa sukk ci kanam yonentu waaye ku mu dajeeg yaay fukk sa mbaxana fukk sa kaala waaye moom du fukkal kenn kaalam gi parce que du dafa am nga Habib Ndiaye dafa kaalawu ngir bëgg na Baay bëgg na koo niru niru na Baay kenn mënu koo niru moom mu kaalawu Baay nag dafa teet mboolem xam-xam yi alquran ak sunna bind ne alquran ak sunna kenn gënul ma koo dégg ci àdduna teg fekk ñi tagg yonentu mu ne maa leen rek daw ci tagg yonentu teg ñi bëgg yonentu maa leen ko gën a bëgg teg ñi jàng lu nekk Baay na maa leen ko gën a xam kaala gi wërale ko ba mu jeex mu sànni benn bi ci gannaaw ne la salma siita laajo lu la neex kooku du delloo masala kooku du gëm moo tax bi ko taalibeem Baay tagg daf ko ne ko kam qad jaakum minhum su'aalun wa kam qad jaahum minkum jawaabun bima fi lkutubi taati wa taati bima lam yaati qatun bihi kitaabu yow Baay bëri na bu bindee ay question yaay tontu gis nga lii li ngeen dégg toujours ma nettali ko ñuy nodd ci jàkka ji maanaam rajo yi takk ko ci jàkka mboolem Afrique ba Arabie Saoudite ñëpp dañoo waxoon ne dafa araam nit takk ko ci rajo Baay moo def fatwa ba ñëpp nangu loolu caaxaan la jàng alquran ci kaset yi ngeen dégg ñuy teg ñuy jàng alquran Baay moo dem 1960 dem ci Égypte dajale borom xam-xam yi ñu ne ko loolu dafa araam ñu fatwa leen ba daan leen ci masala bi ñu nangu biñ nangoo ñu def kaamil bi première kaamil ndombo wan biñ njëkk a enregistré Baay Ñas lañ ko jox moo ko andi woon joxe ko RTS moom lañ daan teg loolu affaire caaxaan la sëriñ bi du sëriñu saayir kese sëriñ bi sëriñu saayir la sëriñu baatin la sëriñu baatin la sëriñ bi di ku ñuy jot sëriñ bi di ku ñuy dab sëriñ bi di ku ñuy raw sëriñ bi di ku ñuy gën a xam sëriñ bi di ku ñuy xamal sëriñ bi xam-xamu yàlla ba la ko yàlla doonnaloo xam-xamu yonent bi la ko yàlla doonnaloo xam-xamu Seexu Tijaan la ko yàlla doonnaloo sëriñ bi booy xam ci tur mooma booy xam ci melo mooma booy xam ci jëmm mooma mboolem li yàlla defar ci xam-xam jox na ko Baay te billaahi du waxi mbëggal dëgg la Baay lépp luy xam-xam nga maam Khalifa yebaloon na ay ndaw ne leen dem leen Koosi ngeen seetal ma Ibra nu muy tafsiré alquran ñeenti nit ñett ña del si bàyyi fa kenn ki del si bàyyi fa ñett mu ne leen lu xew ci ñëw ne ko man de danaa delluwaat waaye comme dañ ñoo yónni woon dinañ ñëw wax la gis nga Ibra buy tafsiré alquran ba tim da wax la mooy wax waxuma loola waaye bu Ibra keppee téere bi ci ñaari baaraamam da wax na ca gannaaw téere ba loolu de bu ko Alaaji Abdoulaye Niass bàyyam xamoon ni mosu koo wax jërëjëf Baay Niass mu jógee fii tukki dem tas adduna bi fi mu dem jëmbat fa benn garab mu sax te xool leen bi muy dem Guinée gis ngeen Guinée gii jege tey boo xoolee Guinée yaa ngi fees del am na ku ma fa nuyu léegi ñu ngi fees del te xoolal bi Baay di dem Baay fanaan ni ci kër goo xam ne borom kër ga moom bëgg na Baay lu yàgg te xamut Baay ba jël photoom takk ko ci tiim lalam te xamu ko ci benn dëkk bu ñuy wax Daabula Baay nee na ñëw na ci dëkk bi fu ngeen xam ne du koo xam ne rek dafa mel ni Habib Ndiaye rek dugg ci otoom taal clim bi dugg ci néegam taal clim bi jongo may wër ko muy oote ay xam-xam ka ay wax déedéet sëriñ bi saagam la gàddu di wër di jubal nit ñi di leen dimbale sëriñ bu mat sëriñ nii lay mel mooy Baay ñu dugg ci dëkk bi xiif amul lu mu lekk kenn ci yéen tey buñ ko noon Cheikh Ibrahima Niass xiif na bés xëy ba ngoon di ut lu mu lekk fu mu ñaan ñu xañ ko may ndax yow bu dee am nga benn xaalis bu ne c'est bon doo daw jëndee ko lekk ngay jox ko Baay
ca daamulaa bàyyi nee na xañ nañ ko lekk guddi jot bu bugg a nelaw ñëw ci kër gi borom kër gi ne ko demal nga fanaan ca néeg ba ca mbedd ba ñu jël surga ba mu ñëw ci fanaan ci biir kër gi bàyyi ne bi daabulaa xat urimtu ta'mal maakili bi daabulaa urimtu ta'mal maakili wa qad urimtu nawma inda al manzili bàyyi mu ne dañ maa tere lekk tere ma nelaw ci biir kër ya waaye xoolal ah sëriñ bi jërëjëf Baye Niass xool jërëjëf Baye Niass xool leen fi film bi mujj ngeen xam ne sëriñ bi du affaire caaxaan waaye natt bu ko yàlla teg rek nangu na ko ndax xam ne résultat ba fu muy jëm moo tax attan na lu ne balaa dara di ñëw ci moom sëriñ bi dem fanaan ci mbedd mi lalab gom ma fa nekk matt yi di ko matt sëriñ bi lal kaalaam di téem kurus bi di jaamu yàlla di sikar di ñaan ba bët set njaatige bi ne doom ji demal nga ooy gan bi ca buntu kër ga mu ñëw ndékk bi doom ji ñëwee ne tëll ci baay ne ko asalaamaaleykum xam nga sëriñ bi jalaal ak jamaal daan feeñ ci moom dana ñëw ne ko asalaamaaleykum wala asalaamaaleykum xem ci comme ni nga ko nuyoo léegi-léegi ne yoon asalaamaaleykum mu ne la waaleykum salaam wa rahmatullah loolu ñu tuddee xabdu ak bas bu bas su ñëwee dafay ree rek di mun waaye bu xabdu ñëwee asalaamaaleykum nga ne tey de xaaral tey ci xabdu nga nekk bi doom ji ne leen asalaamaaleykum bàyyi na ko asalaamaaleykum mu xool bàyyi xoolaat ko daw ñëw ci bàyyam na ko def nga musiba bàyyi na ko lu xew mu ne ko gis nga borom photo bii nga takk mu tiim la moom nga fanaan loo ca mbedd ma moom nga kañ reer bind bàyyi ne biir bi ñu telli rii bi jàkkaarloog bàyyi rek daanu xam ma ne ko fay nga bàyyi bor bi boo xamutoon rek da ngay dee far kon sëriñ bi demut fenn di wax ne man naa jiw sàngam jaru ko Cheikh Mahamadul Mahi nettali nañu gis nga yaru sëriñ bi sax du oote Cheikh Mahamadul Mahi nee na dox na ramaskat yi ñëw jàpp ko ramas ko moom ak ay nit yaa ngi may dégg gaa ñi ne ko waxal ne doomu bàyyi mu ne déedéet jàpp nañ ma man ak gaa yëpp nañ ma jàpp rek ñu dem xooleen modeste boobu nekk ci moom muy dem Gàmbi ñu laaj ko carte d'identité dem yorul ko ñu jàpp ko moom gaa yëpp dugal ko ci giri bi te mooy xaadimul umma di doomu Cheikh Ibrahima ci xam-xam doomu Cheikh Ibrahima ci njub doomu Cheikh Ibrahima ci jëriñ jàmm doomu Cheikh Ibrahima ci oyof doomu Cheikh Ibrahima ci wàccee boppam waaye duus lool fa kanam yàlla moo tax bi ñu ko ne yaay xalifa bi mu ne duma xalifa man xaadimul umma la te kuy taxaw Sénégal di jàng xam-xam Cheikh Mahi la raw kuy tafsir alquran moo ñu ko gën a dégg daan na toog fi baayam daan toog da ko tafsir ba mu fi jógee Alaaji Abdoulaye Niass di fi toog da ko tafsir mu jógee fi mu fi toog di ko tafsir te boo déggee kàddu gi rek xam ne kii wax borom xam-xam la xoolal modeste bi ne ci moom gars yi jàpp ko dugal ko ci giri bi dañ demee ba yëg ne ndeka doomi Baay Ñas lañ jàpp kilifa gu mag gaa oote gars yi bi ñëwee dañ ko ko mënoon ko ñëw wax ne doomu Baay ñu bàyyi la mooy leen déedéet ndax may wax doomu Baay la man ak ñëpp lañ jàppandoo pourquoi may feeñal sama askan bàyyee leen ko jàngal bàyyi moo ne dese woon naa tuuti ci askan benn sawar a jógee ci kaw ñëw lakk ko ba mu jeex na dootul ñëw waxoon na doomam yi ne leen maa ngi leen di ebal ngeen jàngi waaye nag li ma leen di digal mooy fala yastaxfannakumul maddatu anil maana fa inna lil maddati qawm wa lil maana aqrina wala tasabbahu bil muasirina alladina taqad alayhimul maddatu maa ngi leen di ebal waaye su ngeen demee bu leen niru seen nitu jamono oto bu rafet kër gu rafet alal ju rafet nit ñi yaakaar nañ ne seen alal mën nañ cee jënd ku ne bàyyi na ay doomam sànni leen alal nit ñi yaakaar nañ ne oto bu rafet mën nañ cee jënd ku ne bàyyi na ay doomam sànni leen oto bu rafet sànni leen kër gu rafet nekk leen ay doomi maanaa su ngeen bëggee doon suma doom pire kii mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu lii la ñu yàlla may jërëjëfee Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu maa ngi oo adduna bi yëpp ci lañ suñ ndëgg bu njëkk bañ jógoon bañ gàddoo suñ kurus du wëri sëriñ li taxoon ñuy seeti sëriñ bi maa ngi koy fàttali adduna bi yëpp mbooleem ku gàddu sa kurus seeti Habib Ndiaye bi ngay dem du ci moom nga dem nga am nga xaalis nduggi nga indi nga ceeb bi indi nga yàpp indi nga diwlin indi nga lépp lu caay dem waaye xaaraan la mos ngeen a gis kër guñ dem sotti ceebab xaaraan bi jël yàpp ndawalu xaaraan bi sotti ko ceeg laaj baag yëpp dëbb di lekk fu ngeen ko gisee moo tax ñuy wax ne bàyyi fatu rek la andi loolu mooy fatu kese su fekkoon ne loolu Seydina Ali Cissé fu mu lekkee ceeb bu neex
sëñ Daaru Ousmane Ndiaye fu mu lekkee ceeb bu neex Tukulóoru Baay Ñas fu mu lekkee ceeb bu neex ponkal yi doon ànd ak Baay Seexaan yi Muhammadul Misri mi nga xam ne moom daf ne Muhammadul Misri moom faalewul kenn ku dul Baay la in sarraqa al aqwaamu yawman wa qarrabu fa sayri ilaykum laa ila sarqi wal xarbi kum neex demal penku kum neex demal xarfu waaye man Misri ci Baay rek laa jëm Baay point man ci Baay rek laa jëm xam nga lu tax Abdoulaye Diedhiou bii nee na bëgg Baay Ñas moo gën a mat bëgg yàlla gën a mat bëgg yenantu gën a mat bëgg Seexu Tijaan yi déglu leen bu baax ñu ne ko lay ko mu ne nit mën naa bëgg yàlla te du bëgg yenantu am na chrétiens yi bëgguñu yàlla nekkuñ di seede mbir yàlla est-ce que gëm nañu yenantu yàlla Muhammad bal dañ koy soboote nit mën naa bëgg yenantu te du bëgg Seexu Tijaan am na wahabis yi bëgguñu yenantu ñu ngi koy seede waaye heure bu ne ñu ngi attaqué Seexu Tijaan di ko wax musiba bu nekk classe Omar Sall gi borom sikki ñu ngande yi lu ne ñu ngi koy wax waaye nit mën naa bëgg Seexu Tijaan ba pare te doo bëgg Baay am na fi ñu fi nekk ay Tijaan yoo xam ne Baay rek lañ bañ Baay rek lañ bañ buñ sañoon ma ne mbiri Baay yi fay waaye nag gannaaw Baay dafa yar ay taalibeem xemale leen ak ay doomam ñu bëri ci nit ñi yar seeni doom gënale leen ak seeni taalibe Baay moom jël taalibeem ak ay doomam xemale ba ay doomam buñ la rombee na tëll dem muqaddamam taalibeem romb leen tëll dem nga bëgg a jaawale ne taalibe bi moom mooy doom bi ak mbaax a tax bu dee ci xam-xam munoo jaamaarloog Baay munoo jaamaarloog taalibe Cheikh Ibrahima Niass waaye wax ju ñaaw mun nga cee jaamaarloog ku nekk Abdoulaye Diedhiou mu ne soo bëggee Baay Ñas bëgg nga Seexu Tijaan ndax bàyyee Seexu Tijaan yaa man yuridu Tijaan yi ay musaafatin fi bayti barhama tul fiha mukafaatan wala ma qul fanadan wala mubalaqatan wa in aradta fasalniha muwajahatan wa tabada qutbul faridi araahu laabisan surati maani abul habasi afna maaniya bàyyee Seexu Tijaan soo bëggee Baay bëgg nga Seexu Tijaan Abdoulaye Diedhiou mu ne boo bëggee Baay Ñas bëgg nga yenantu ndax bàyyee yenantu fa inni man ahwa waaqa sifaati bi raqmi asudin min munaawin lana batta abartuhu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makana wala waxta man maay ki ma bëgg te man maay ay melo nee na bi raqmi asudin min munaawin lana batta añaanal yaa xam sa torox tàndeg bakkan su la neexee man Baay maa yenantu bu la naqadee maa yenantu bi sa torox tàndeg bakkan su ma yoon nekku ci sama yoon nekku ci man maa yenantu fa inni man ahwa moom laa bëgg te man maay moom man maay moom wa haq sifaati yi melokaan yenantu yëpp man la man Baay bawut benn melokaan demaatal wa lim laa wa ayni yawma aynu muhammadin sara sirruhu fi haykali wa rawaay haykal bi suma haykal yenantu la melal toroxal sa torox tànde bakkan waxal lu la neex Ibrahima Niass waaye boo ko ne jàkk buñ la jàngalee yenantu rek nga xam ne man moom la war rawaay waxal lu la neex waaye man rek maay jàkkaarloog nit ak yóbbu ko ci yàlla léegi ma am fatu ci yàlla loolu man rek maa ko man benn waaye ñëw ne ko bàyyi dégg naa sa taalibe dañuy wax ne dañuy gis yàlla dañuy nangam ak nangam dégg nga daan di yooxu naa àgg nañ ci yàlla def nañ nangam ak nangam loolu nu mën a amee bàyyi sëgg ba mu yàgg rek mu siggi ne ko fa nga ko gëmu tam rek waa ji am fatu fi mu toog sëriñ bi moo yore branchement bi moo yore branchement bi moo tax attention de gis nga Ibou Diouf nee na waaju la yërëm dugal la ci toolam nga topp koy ñaay booba def lay dal di génnee ndax kenn ci yéen dana am sa tool def ca mango ki dégg nga jumtukaay yëpp ba mat Habib Ndiaye romb la xiif baayam amut tool baayam amut mango baayam amut dara ndax ñi ko topp ñu bëri xamuñ seen baay xam nga man suma baay bu ko nit ñi xamee yàggul kenn xamu suma baay kon li ma am du suma baay Baay Ñas la Baay Ñas la te suma baay yàlla may na ko waaye ku ma xam man bu ma nit ñi xam fuñ ma xamee ñi may romb ñu may nuyu mbooloo mi ñëw ne ma yow la ci kan la baay la du man du suma baay baay la
léegi nag sa baay amul tool Baay Ñas kenn ci yéen yërëm benn waaye na ko dugal ci tool bi lekkal waa ji dugg ci tool bi moom commencé da dagg mango yi da yàq da dagg da yàq léegi nu ngeen koy def sëñ bi dama la may wax ngay lekk génnal ci tool bi du noonu gars yi nag lu gën a garaaw la ñuy def dañuy ne ci tool bi di lekk ba mu yàgg ñu bind ak këyit ci suuf yóbbu ko ci yoon jaarale ko ci suuf dégg nga falsifié ko ne bindal leen ma ne tool bi maa ko moom Baay Ñas moomatu maanaam yow dañ la abal tool nga ne ci tool bi di lekk dégg nga di jënd di jaay di def lu nekk nga toog ba mu yàgg nag doyatul la nga ne nag naa falsifié kayit bi nañ ma bindal ci tool bi ne Aaqibu Njaay moom tool bi waaye Habibu Njaay mi ko abaloon moomatu ko boo lëggee rek nga génne ñaari kayit yi ne mu ngi nii bii dañ wax ne Aaqibu ko moom bii maa ko moom bu Aaqibu bi foo la jeex na maa ko moom bii lañ mujj signé maa ngi nii xool leen loolu Ibou Diouf waxaat ne lekk leen ci meññet mi ci tool bi te dolli koy léem borom tool bi janoog yéen mooy Sidi Barham da ngeen foog ne Baay bi fi jëmmi saayiram di nekk di daagu ci tànt bi di ñëw di jàkka ji di dem ak tey biñ jëmmi saayiram tëddee fii bu ngeen foog ne ci la ci Baay gën a garaaw Baay Samb bi muy dund ci saayir ak bi mu tëddee bu ci gën a garaaw tey la gën a garaaw ñaata aajo laay faj par bis bële nag da nga daan ñëw ci moom mu jox la aaj nga faju dem waaye ñaata xaaju tey ala layta sihri hal utaafu hal utaafu ka kaabatin wa al ajli sanna yowman utaafu ka kaabatin ndax bés dana jot man Baay Ñas ñi di ma wër comme ni ñuy wëree kaaba bi léegi yéenay tontu ndax am na wala amul xool leen raa gi ci xabru bi xool leen ni ñuy wëree xabru bi di jàll ñu naan bu leen taxaw wër leen bu leen taxaw ñaan leen tëwët bu leen taxaw ñaan leen tëwal bu leen taxaw léegi nag ci loolu yëpp mu ngi faj aajo yi nag kii aajoom lan la mu ngi koy xéene montel nañ ko ko aajoom lan la xéene na ko montel nañ ko ko te yaa ngi jàpp ne mu ngi tëdd bi xabri ci sama xabru bi yootil abdu kulla ma ayara lépp lu mu soxla ci lañ ko koy joxe yow nga ne mbir mi jeex na sëriñ bi dee na yaa ko ñàkk a xam buuru àdduna de su dee mbiram jeex waaye xalifa bi yàlla bi haysu kaana rabbu ilahan ba yàlla nekkee di yàlla la nekk xalifa yàlla képp ku uluhiyatu yàlla gi tiim xilaafaam gi tiim na la mu neex la mu naqadi la jëmmi saayir ji ñu feeñoo moom lañ ñemee xool baati mbaam mu garde fan malakoot jëmmi saayir ji lañ ñemee xool moo tax mu feeñoo ñu ko biñ demee ba ñun ñu jàpp ne ku dee jeexal nga mu ñëw ne leen déedéet attention de ayimu bihi in aama xayri bi zaynabin wa taskaaruhu indi aladdu xasaayi ayimu bihi maa istu duuna taqannujin wali wala fii bu ayda alfanaayi idan sarrafa alwaaruuna an dafni jissati baqaytu bihi aya li yawmi liqaayi waaye jërëjëf Baay Ñas bi nit ñi bëgg leneen man yonentu laa bëgg jeex ci moom sooy ut leneen moom lay ut booy bàkkoo leneen moom lay bàkku mu ne nag numéro bi ñu jàpp gàddu jëmm ji ne Ibrahima Niass 1975 génn na àdduna xibaar ba jóg ñii di jooyoo ñii di yooxoo ñu gàddu justu bi di ko yóbbu ba ci barab bii ñu gas ba mu xóol suul ko bàyyi ne isan sarafa nañu retourné rek ñoom suul nañ ba pare nañ dellu ci seen kër yi Ibrahima Niass dee na suul nañ ko bàyyi déedéet deexuma de isan sarafal waaruuna an def ni justati justu bi moom ngeen rob waaye maqaama bi duñ ko rob feeg yàlla fi di yàlla maqaama fi de maqaama bi moo tax duñ ko xam àdduna duñ ko xam àllaaxira jërëjëf Baay Ñas sant nañ yàlla bu baax waxtaan bi dara waralu ko dañ ko tuddee màggal Baay Ñas màggal nag li ci gën a neex màggal ku màgg waaye far ci mbër moo xam ne combat bu mu dem ñu dóor ko mu daanu loolu neexut waaye suñ mbër mi kenn du ko daane gis nga far ci Baay dafa neex buñ demee bay lim juum te yi yow yaay juum waaye Baay du juum xam nga man bi ma dara wax ba léegi-léegi ma juum ba daanu ci gajj gi fekk maa juum waaye Baay moom sama waa ji moom du juum léeg-léeg ma yàq waaye sama waa ji moom du yàq looloo neex ci mbër waaye mbër moo xam ne moom mooy yàq mbër moo xam ne moom mooy juum loolu bokkut ak Baay de moo tax kenn du Baay du kenn salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Baay Ñas jërëjëf Baay Ñas jërëjëf Baay Ñas